maa ngi leen di nuyu Ousmane Dia responsable politique Wakhinane Nimzatt. waaw ndaje bi dafa am ay mbir yoo xam ni vraiment dañu am habitude at mu jot maanaam ñu tànn le 7 janvier tànn ci dëkk bi ay nit ñu baax ñu sargal leen yàlla dogal bii nag maanaam li tax mu xaw a déborder maanaam yi ñu ci boole dafa bari ndax réew mi dañu toll ci réew moo xam ni maanaam yàqu-yàqu yi dafa bëri lëj-lëj ji bëri adduna bi jaxasoo ñu ni nag jot na pour ñu taxaw ñu rassembler doomu aadama yi nga xam ni dëkk nañ ci biiri dëkk di fa def njariñ di fa def ay actions yi am solo nañu fexe ñu dajale leen ñu waxtaan ak ñoom ñu yee suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy rak ndax nag réew mi ñun ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo mënuñu ko xar ñaar ay doomu aadama nag lu ñu bokk dañ koy waxtaanee dañ koy pencoo dañ koy rafetal te xam ne réew mi suñu réew la bu yàqoo ñun la yàqul waaye bu baaxee it ñun la baaxal kon nag naka la ñu war a mën a daje ñu fexe département Guédiawaye ñu commencé ko fii ñu dajale responsable yëpp ak ñi nga xam sax defuñu politique ñu waxtaan te ñu xam ni suñu réew mi kenn du jóge feneen duñ ko defal ku dul ñun kon nag jot na pour que ñu boole force yëpp ñu toog ñu waxtaan ñu jéem a seet fan la ñu war a mën a jëmale réew mi vraiment loolu bokkoon na li tax ñu xalaat bés bi adduna itam ñu gis ni ànd boo gis kóllëre daf ci am solo ñun ñëpp ñu ngi fi toog mais kenn mënul garanti ni suba dina fa fekk am ñoo xam ne dañu doon ànd ak ñun comme nii ñu taxawee tey ñu koy def yàlla def ñu génn àdduna tey jii nag ñu fas yéene taxaw def leen liste ñoom ñëpp ku ci mel ni Pa Makhali Pa Baro daanaka mënoo lim ñëpp macha allah Babacar Diagne Pape Diassé maire Betty Ndiaye ñoom ñëpp ñu fas yéene tey wàcce leen kaamil suba gi lañ ko doon def fële suñu jumaa ji ngoon gi ñu def lii liñ ci jublu mooy ñaan yàlla jàmm ci réew mi ñaan yàlla jàmm ci biir Sénégal rawatina nag ak suñu gox bii di Wakhinane Nimzatt ñaanal président Macky Sall mi nga xam ni tànnul boppam suñu borom moo ko tànn yàlla nag du tànn kenn di ko bàyyi boppam yàlla ku mu tànn moo lay téyel boppam di ñaan yàlla nag yéen bi ko sénégalais yan yàlla na ko yàlla woyofal ba mu mën a yénne ko téeñ bi ci jàmm ak salaam te dara bañ a bon dara bañ a ñaaw ñu ngi koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla dimbali ndax nag réew mi am na fu mu ko fekk ñun nag dofuñu am na fu mu ko yóbbu te fekkee woon nañ fi Senghor fekkee nañ fi Abdou Diouf fekkee nañ fi Abdoulaye Wade état continuité la kenn ku nekk boo ñëwee dafa am looy def bés bu la fi yàlla jëlee nga jóge fi keneen ku fi yàlla tegit na Sénégal yëpp ànd jàppale la bu heure boo jeexalee nga dem ñu bàyyi nag maanaam ku yàlla fal tey suba ñu ne xëy doo fi toog wala doo fi nekk nit ñi nañu gëm yàlla te xam ne yàlla moo ko jox te fekk sa heure wàcc jotul. waaw li ma ci jublu mooy dama leen bëgg bu jàngal ni bon baaxul te àdduna amul solo ndax wax dëgg neex yàlla tey jamono ji dem nañu ba soppi Sénégal def ko muy dëkku saaga def ko muy dëkku xeex dem ba soppi ko sax daanaka fi ñuy denc golo yi xaw ma nu mu tuddee en parc an di langaamu ci ay giri golo yi sax bàyyi nañu langaamu kon ponkal mu toll noonu bu demee di langaamu ci ay giri pale yooyu dafa xew yi nit ñi tal nañ yeneen instant bi yu dul yooyu da ngay def politique idée ak xam-xam di wax ak nit ñi dëgg di ko teg ci yoon waaw lépp ci fair play ndax nag barki démb la xew ensemble ñëpp gis nañ ko yow ku taxawagul nga ni kii defagu fi dara gouvernement bu ñuy tabb bu doon sax dafa dawal ay weer nga ni def na lii nañ def motion de censure daaneel ko mais koo xam ne defagul dara nga ni nañ ko daaneel mais heureusement nag réew mi comme li may wax bëri nañu bon nag waaye am nañu baax te lu baax nag foo ko fekk suñu borom daf koy kattanal dooleel ko ba loolu ñu bëggoon ci ensemble bi jàpp naa ni bu fekkoon ni groupe bi voté waaw pekkee antu woon yaakaar naa ne tey réew mi mu ngi ci guuta mais nag suñu borom mag bu la falee da lay gunge kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal yàlla jàmm di ko ñaanal réew mi di ko ñaanal ñëpp di këram nag bu baax a baax yéen journalistes yi ndax nag Sénégal vraiment journalistes yi ñu ngi fi def liggéey bu am solo ñu ngi leen di ñaanal yàlla na gën leen taxaw jàppale leen bu baax a baax vraiment ñun bu dul woon ak yéen li ñuy def tey jii am na ñu nekk France di ko yëg ñu nekk feneen di ko yëg kon doolee jën ndox lii ñuy def nag yéen a ngi ci jàppale bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bëgg nag di gërëm nag Guédiawaye gépp rawatina ak jigéen ñi ñu bëgg nag njiitu réew mi mu ngi def lu am solo waaye lu baax lu ne dafa am lu ko gën a baax na gën a dolli directeur yi fi nekk ñu ngi def mais nañ gën a dolli DG yi ñu ngi def nañ gën a dolli député yi ñu ngi def nañ gën a dolli ndax nag seen i jigéen ñoo fi nekk seen i càmmeñ ñoo fi nekk
seen i rak ak seen i jarbaat ñoo fi nekk kon nag dégg naa kenn du rey boppam kon nañu góorgóorlaat ñun ñëpp ñu jubbantewaat sàpp yi fexe taxaw nag won nag opposition bi département Guédiawaye nag mu ngi ci loxo pouvoir ba tey ñun nag bu fekkee ne opposition bi am na fi dara daanaka ñun ñoo opposé woon suñu bopp dem nañ ba gis ni nag dañoo juum te àdduna ku dul juum amul. macha allah puisque xam nga ñun dañuy politique te politique wala fi dañ ne fukki fan yi xuloo la loo dof-dof dañ ciy sédd juróom fan yi juboo te àdduna itam noonu la ndax nag àdduna politique damay faral di ne bëre dóor la da ngay bëre dóor nag da ngay dóor pour am bunt bu ko defee nga mën a galgal daan ndànk te coow di jib waaye doo dóor rek di ko ne di dóor élection locale mbapat la ci politique kenn ku nekk dafa am noo koy gisee waaye nag élection bii nga xam ne moom lañ jëm élection présidentielle maanaam li ñuy boole daf ñoo mënut a taxale moo tax par A ou B dañuy ànd ci mu neex dañuy ànd ci mu naqari puisque benn bët lañ am muy président Macky Sall naka lañ koy joxaatee réew mi mu teg ko ci yoon kon tey jàpp ne muy Khafor Touré muy Racine muy Aliou muy Nene ñoom ñëpp ñun ñoo bokk benn liggéey bi ñuy def instant bi ñoom war nañ fee teew. instant bi daal mën nañ wax ne jubóo am na ci seen biir yéen waa département mburoog soow ak góolóor yàlla ni ko gars yi waxee jamono ji ñu toog amul xaajaloo te incha allah bii sargal bi dañ ci jàpp ñetti mbir maanaam bu njëkk bi mooy sànni benn xeer jam fukki picc danañu sargal nit ñu baax ñi ci dëkk bi waaye danañu fexe rassembler waat parti bi danañu fexe aussi bii nekk premier acte boo xam ni ay jéego la yoo xam dañ koy tàmbali ci le 7 janvier bi jëmale ko 2024 te jàpp naa ni incha allahu taala du dakk ndax boo gisee présidente ñoom Adam Tall ñoom Marème Der ak ñoom Aïssata Niang Gaye mi ndeysaan ñoom Kadja Dia mu ñaaw moomu ak sama jigéen yu baax yi ak nag ki nga xam ni nag du ma sonn di wax ci moom ndax kii moom lay jàpp wax ni jën bu mag bi kii muy Guédiawaye muy Fuuta muy France muy Italie muy Allemagne guddi ak bëccëg suba ak ngoon soxla bu muy dox bu laajte président Macky Sall la kii nag moom bu jógee ñun dañuy gën a am fit ndax lii fi nekk nii lii ay millions yu bëree ko def de waaye nag xam nga ne man aw ma capacité yi aw ma doole yi kon nag li ma waxoon sànq buñ la tingoo mais njooloo rek ki la tingoo moo gàtt te kii moom ku njool la ñi muy àndal it gàttuñu kon nag moo tax mu mën a yegg ci kaw macha allah. gis nañ Oussou Dia Moussa Mbaye wallaahi. président Oussou gis nañ liggéey bi ngay liggéey ci biir APR. ñëpp wax ko ci jamono yi da ngay yor fas ba. may la ñu tudd. fas bu weex bi. fas bu weex bi lépp nga jaay ko pour APR. musuñu gis ñun takkal la benn ndomba tànk. boobu ba léegi da ngay topp ci ginnaaw président di ko jàppale sans moyen. wala topp ci ginnaaw directeur yi. wala yow soxlawul benn poste am na li Oussou Dia soxlawul benn poste. am manque de moyen. mi ngi feeñ ci liggéey bi. waaw dëgg la yooyu sax mu ngi am gaa waaye nag li jiitu mooy bi ñuy jàppale président Macky Sall maanaam xaaruñu woon luy jóge ci moom di ñëw ci ñun waaye nag lu bëri mu ngi jóge ci président Macky Sall di ñëw ci ñun souvent li may wax ni président Macky Sall bi muy ñëw saaku ceeb mu ngi doon jar 22000 man ma koy jënd kon suñ ma ko defalee 19000 wala 11000 man jàpp naa ni am na lu ñu ma defal courant bi xamoon nañu li muy jar litre diwlin 1300 la woon tey maa ngi koy jëndee 900. kon jàpp naa ni defal du ñëwal rek ma jox la 1 million wala 2 millions mais fexeel ba suñu courant di bañ a coupé bu tawee wax naan Nimzaat ku ne xamoon na ne fii inondation bi ñu doon mel nañu waxante dëgg tey bu tawee tey suba bu la neex nga jaar ci mbedd Guédiawaye mais loolu defal nañ la defal nag bi Sénégalais di jàpp ak ñun bi ñuy jàpp du benn ñun defal mooy li nga xamante ni intérêt général la mooy inondation amatul tali karo yi macha allah guddi gi booy dox bu sa dërëm waddee sax nga mën ko far kon nag loolu lañ président Macky Sall defal kon nag jàpp nañu wax dëgg neex yàlla man daf ma defal ba defal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen macha allah.